حمدي وشكري لمن كل بإساءة لو ردا دون سوء عند سرسارا لو سنا يواريد وعن البلا ثقات مسقاد لي من بني ديمان أنصاره لله كل للدى أبار ما كرمات من أرتلنا وفي أجم من سارا إن الذين إلى سرزر خير قصدوا سيارة الفارخ دائرين أو شارا إن الذين إلى سرزر خير قصدوا سيارة الفارخ دارين أو سارا ناريا غنان دي تواي كجور غن سنم ريو شيخ بامبا مبر ما فين feeñut fa Gànnaar. jërëjëf Bamba Dior jërëjëf ci li nga xam ne moom nga yëkkati ci bërëb boobu bërëb bu sell boobu noonu nga xam. Hamdi wa shukri liman kulli bi saa law ridan doona suutin inda sarsara لو سنا يواريد وعن البلا ثقات مسقاد لي من بني ديمان أنصاره لله كل للدى أبار ما كرمات من أرتلنا وفي أجم من سارا إن الذين إلى سرزر خير قصدوا سيارة الفارخ دائرين أو شارا إن الذين إلى سرزر خير قصدوا سيارة الفارغ دارين أو سارا ناريا غنان دي تواي كجور غن سنم ريو شيخ بامبا مبر ما فين feeñut fa Gànnaar. jërëjëf Bamba Dior jërëjëf ci li nga xam ne moom nga yëkkati ci bërëb boobu bërëb bu sell boobu noonu nga xam. waaw kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Serigne Sidi ñu ngi lay nuyu baax Mbàkke di la ziyaar di la jox sa wàccuwaay di la jottali itam nuyoo mbooloo mi ñu àndal yëpp ci turu Serigne Modou Kara Mbacké moom sëñ Modou Fati Xari moom sëñ Massamba ndend ak sa mbokk sëriñ Abdul Karim moom itam ñu ànd ak moom ci yoon bi ànd ak soxna Ndey Mbacké mu soxna Bintu Madina ak soxna Ndey Saynabu Mbacké mu sëñ Modou Fati Xari moom Cheikh Massamba ak soxna Jamil Mbacké ak soxna Maam Jaara Mbacké waaye ñu ànd ak suñu xarit sëñ Mohamed Soxna Seydina Aliou Ba suñu secrétaire général ànd tam ak ajaratu Famaloo mi nga xam ne moo jiite fédération Ahlu Café ca Dakar ànd tam ak Serigne Ousmane Bane ak bokk yu jógee 50 dem ci frontière bi daje feek sëñ Mouhamadou Diop mii nga xam ne sonn nañ lool ci yoon bi ak sëñ Abdou Assis ak sëñ Moulay délégation yi nag jógee Sénégal partout nag Dakar
Thiès Touba Mbour fu nekk ay bokki taalibe bi jóge nañ fa àndandoo tam nekk benn muy lu rafet loo xam ne waa presse bi ñu àndal sax ñu ngi ma ko doon seedeel ndax bi ñu ñëwee dañoo boole lépp def ko muy benn soxna Aïda Dem mi ngi ci délégation bi ndax moom itam ñoo ko fa jiitu tuuti waaye bi mu ñëwee dafa ñëw rek jokk ci ñun ñu xaar ko mottali formalité yi ànd def benn convoi ba egsi fii ci kër gi ñun ñëpp tam ñu jaarandoo fi xaj na nag mbooloo mi xajuñ ci biir saal bi waaye seen xol xaj na fi waaye ñoom ñëpp Mbàkke ñu ngi lay ziar di la ndokkeele ci 19e édition bi nga xam ne moom lañ tudde Cheikh Mamadou Fadal yàlla dogal na tam njabootu Serigne Fallou ñu ngi ci yoon di wàcc fas yéene ñëw suba incha allahu taala ñoom itam li ñu waroon lépp ci yombalal leen yoon bi liñ ci man lépp def nañ ko kon nag li nga doon ñaan sa maam dafa mel ni am na ndax sun borom subhanahu wa taala dogal na ñun ñëpp ñoo àndandoo ndékkee Louga jógeendoo Louga def benn convoi ba ñëw Rosso añandoo fa bañ noppee tam ñoo départandoo ba dañu agsi ci kër gi wax dëgg yàlla amuñ tam benn jafe-jafe yoon wi lépp jàppandi na ñu ànd itam ak sunu mbokk yi nga xam ne ñooy taxawu presse bi ñoom itam ñuy ay jàmbaar nga xam ne ay organes yu wuute ñëw nañu di couvrir événement bi fas yéene ko ànd ak yéen ci tàmbali ba ci jeexital maanaam ànd nañu ak juróom-benni biche ak juróom-benni oto yu ndaw délégation bu toll noonu nag yaakaar naa ne ren mooy bu njëkk mu am kon nag ñu ngi ciy sant suñu borom baax a baax di wax ne ñaan gi nangu na di la jottali itam nuyoo soxna maam Issa Mbacke ahlu café nee na tam xañ na teewul waaye teew na ndax ay rakkam ñu ngi fi ay magam ñu ngi fi ay soppeem ñu ngi fi ay xaritam ñu ngi fi ay taalibeem ñu ngi fi kon nag ñi teew ci délégation bi kenn ku nekk mën na fi teewee jëmmam ndax moom dafa jàpp ne rek njabootu Sëñ Tuubaa ku teew rek moom nga teewal kon nag ñi fi teew ñëpp moom lañu fi teewal nee na mi ngi lay sant di la gërëm di la ziyaar di la ñaanal tey sàkku ci yow ñaan nga ñaanal ko suñu borom defal ko tawféex ba incha allah nam ko doon defee rek tam lañ koy defee moo tax bi ñëwee teggiwuñ fii ndax lu mu masaan guddi su ñëwee day ànd ak délégation bi jaar ci yow nga ñaanal leen xam ne say gan egsi nañ foo leen joxañ rek ñu jublu foofa kon nag Mbàkke ñu ngi lay ziar baax a baax di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ci turu kilifa yu baax yi ñu àndal di leen ñaanal ñoom itam sunu borom yàggal leen fi te may leen wér ak taalibe yëpp ci barkib Serigne Touba asalaamaaleykum wa rahmatullah Serigne bi nee na mi ngi leen di sant rek Serigne bi nee na mi ngi sant mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne nee na ñoo nekk ci ginnaaw sang yu tedd yi nee na soxna maam Issa nee na fii moom barabam la nee na te liggéey bi itam soxna maam Issa daf koo àndeek ñoom fu yàgg ba tey nag mu indi ko fu sori nee na nee na délégation yi sax lim bi moom daanaka mën nañ ne ñëpp rek ndax ñëpp a teew waaye nee na jar na ko bu baax nag nee na tànk yi nga xam ne yëpp jéggi nañ ko te tara taxul ñu jéggi ko lu may waxam ji mu wax ne inna lazina ila sarsara xat xasadu ziyaarati faaraxu daari ne aw saara lu ko jar la nee na kon nag ñun ñëpp dañuy maase tàbbi ci wax jooju rek nee na nag loolu jar na jóge fu ne di ñëw nee na muy wax soxna si at mu ne rek nee na yéen a ñu gañe ndax ñoom fi ñuy jógee dem Sarsara ñun fi ñuy jógee jot Sarsara moo ko gën a sori te dañoo wax ne ku jóg jëm ci ak jaamu yàlla bépp jéego boo jéggi rek ak jaamu yàlla la kon nag nee na li muy wax bokki taalibaam yi rek ñu ngi leen di wax ahlan wa sahlan jóge ngeen ci seeni kër waaye yegg si ngeen dem ci seen kër kon nee na daal mi ngi wax gan ñi nañ dal ak jàmm nee na suñ boroom defal nu tawféex te may ñu lépp luñ fi sàkku si jërë ngeen jëf jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke. waa tubaarkàlla ñun nu ñu waajee dañu waaj ànd ak soxna Aïda Dem jëwriñu maam Jaara Masaalikul Jinaan
ñu waaj ko nag ànd ak suñu jëwrin Alaaji Mbàkke yu fay ak suñu yaay Adja Gambu Jóob suñu jëwrin ñëw fii nag ci Sarsara waaj ko nag xam ni sëriñ Touba bi mu ñëw fii metti woon na ñu waaj nag bëgg fu sëriñ Touba nekkoon rek ñu wàcc fa siyaar ko ndax ñun murid doon rek la ñu xam te loolu lañu baaxoo di sant Adja Ayda Dem bu baax a baax sant mbooloo mi ñu àndal. ñaata biis ngeen. waa tubaarkaala Adja Ayda Dem am indi na juróomi biis ànd ak mbooloo mu takku nag te tubaarkaala ba ñu déparé Masaalikul Jinaan ba bi ñuy egsi biir Mauritanie dara manqué wul xiifuñu maruñu yëguñu métit bi yëguñu coono bi di sant yàlla bam ñu booleeg ku baax ñu ànd ak ku baax ñëw di seet si ku baax. ba amu leen jafe-jafe ci yoon bi ci lu mel ni ay këyit ak yu ni mel. déedéet amuñu benn këyit ndax suñu jëwriñ tubaarkaala daf ñu fàgguloon yooyu yëpp ndax biñu ne Masaalikul Jinaan biñu ne dañuy waaj a ñëw la photocopie kenn ku ne sa carte d'identité ko ñuy egsi ku ne mu récupéré sa carte d'identité kon amuñu benn problème ci ànd ak suñu jëwriñ tubaarkaala Adja Ayda Dem di ko ñaanal yàlla nag ñu dund ba indi fi fukki biis mu indi ko fi. sa kàddu yu mujj. waaw sama kàddu yu mujj rek mooy gën a soññaat taalibe yi gën a soññaat taalibe murid ñu takkuwaat ndax suñu jàmbaar ji Sëriñ Touba ñun mënuñu ko fay di ñaan yàlla daal lépp lu fi nit indi rek muy wéy di yàlla na ko sama borom faj muy njàqare yàlla na ko sama borom faj indi ñu xéewal nga dindi ñu ko te saare ko nag ci réewum Sénégal gépp te indi jàmm nag Sénégal ga ñu bàyyi ko di suñu réew ma ñu bàyyi ko ñëw fii yàlla ñu fa dégg jàmm fekk fa jàmm ci barke borom Touba delluwaat nag egsi nañ ci jàmm delluwaat ci jàmm te kenn ku ne dellu sa njaboot te kenn ku ne loo fi ñaan rek yàlla na ko sëñ Touba nangu te defoon ñu wér defoon ñu xéewal ba ñu yàgg fee teew di sant nag di wax jërëjëfe sëñ Bamba jërëjëfe sëñ Bamba jërëjëfe sëñ Bamba jërë ngeen jëf amdi wa sukri liman kulli bi saa lawridan doona suutin inda sarsara law sana iwarid wanil bila siqatin مسقاد لي من بني ديمان أنصاره لله كل لدى أبار ما كرمات من أرتلنا وفي أجم من سارا إن الذين إليه سرزر خير قصدوا